يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee dal leen ak jàmm ci xibaaru ziar bi. ببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. li gën a fees ci bopp xibaar yi dañuy dem fee ca Ziguinchor fekk ba waa zone Ziguinchor ñoom nag amaloon nañu rencontre ci wàccaayu ziar bi ñu jàpp ko le 14 août fee sa Xelkom amal nañ ay kàddu nag jëmale ko ci mbokki taaliba yi lépp jëm ci wàccaayu ziar bi le xam ngeen ni ay fan yu néew moom moo des ci ziar bi le ñu jàpp ko le 14 août jamono ji nag wàccaay li ci des daanaka bareetul lépp yemm na daañu dëkk am na benn reportage boo xam ne Serigne Saliou defal ñu ko ñaareelu xaaju xibaar yi mbokk yi dinañ ci dalal suñu gan di jëwriñ Baye Cheikh mi nga xam ne moom moo jiite cellule de communication bi F3S lii moo gën a fees ci bopp xibaar yi mbokk yi nees tuutee ñu yaatal ببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. asalaamaaleykum mbokk yi tey jeudi yemook le 12 août li gën a fees ci bopp xibaar yi dañuy dem fee nga xam ne moom mooy Ziguinchor fekk ba waa zone Ziguinchor amal nañ rencontre mujj lépp jëm ci wàccaayu ziar bi la jëwriñ Daouda dékkal nañu suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite rencontre bi la ñu teewlu leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi. kaddu ga jib na ndigal la door na xol yëpp feex na mbégte ma jolli na liggéey ba mat na jébbale ko jot na ziar fondation soppey Serigne Saliou Mbacké ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ñoo ngi ko jàpp le 14 août 2022 kon laxasaayu jot na nañu takk jaaj yi fas yéene wutal le 14 août 2022 ñu fesal suñu mbégte ci kanamu Serigne bi F3S jëf la bu àndul ak wax. ñu ngi delloowaat ziar biir di la joxaat sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di ko sàkkuwaat ci yow di ñëw rek si fi sëñ Moustapha daanale muy wote bi ñuy wote la 14 incha allah ngay ñaan ñu fekkee ko ak jàmm incha allah di ci woo ñëpp rek ñu bokk ko waajal muy ziar boo xamante ne ziar général la fondation Sopp Serigne Saliou bi wër na jamono daal waaw bëri nañ lool zone yi léegi zone yëpp nag ñoo nar a daje incha allah le 14 août Touba ci Serigne Cheikh Saliou pour ziyaare ji ko kon ñu ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ak ndaw ñuy sàkku seen teewaay yéen ñëpp ànd ak yar ak teggin Serigne Cheikh mu Serigne Saliou incha allah. xam ngeen ni ay bis yu néew moom moo des ci ziar bi le ñu jàpp ko le 14 août ñu war koo amal fee nga xam ni moom mooy Xelkom ci daaray Jas bu jamono ji rek daanaka yëpp yemu na am na benn reportage boo xam ne audiovisuel bu zone Bawal defal nañu ko ñu teewlu ko. ay fan wala ay waxtu rek moom moo des ci fondation soppey Serigne Saliou Mbacké ñu war a jëbbal seenub liggéey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou dimanche bii lay doon le 14 août fee sa Xelkom daare Jas ba tax na bépp matukaay boo xam ne bu ñu ko jëlee mbokki taaliba yi bu ñu ñëwee nekk ci xel mu dal jëwriñ ñu jiite liggéey bi ñu ngi ci dalal xelu mbokki taaliba yépp ku wax yoonu murit da nga wax wàllum berne ba tax na ñuy dalal xelu mbokki taaliba yépp ñu leen képp ku ñëw ci ziar bi lee doo xiif doo mar ndax lépp lu jëm ci wàllum lekk ak naan dina fa doy sëkk lekk ak naan nag xel mu dal ak wér-gi-yaram moom moo koy def ba tax na commission bu yore lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram nekk ci fondation bi la ñu tuddee leen commission seen santé ñoom itam ñoo ngi dalal xelu mbokki taalibe yépp ñu leen bu jour ba bépp mbokki taalibe dafa am benn jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram wante ñoo ngi dellu di soññi mbokki taalibe yépp ni képp koo xam ne am nga ay jàngoro yooyu wéy am ay garab yoo xam ne da nga koy jël ñi ngi lay soññi nga indaale garab su ko defee saa su la daaneele nga mën koo jël di soññi ñi nga xam ne dañoo am asma ñuy indaale lépp loo xam ne buñ ko defee duñu am benn jafe-jafe ndax fondation soppey Serigne Saliou Mbacké kat bëgguñu kenn di ñëw Xelkom dafa am ay jafe-jafe ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak ci biir réew mi te duñ teewe siyaar bi lee te bëgg a xam lépp lu am Xelkom communication ak audiovisuel ñoo ngi dalal seen xel ni lépp lu am Xelkom da ngeen ko gis mel ni yéen a ngi Xelkom ñu ànd kook télévision bu mag bii di Bichri TV ak F3S TV ñu war koo dawal direct ci seen yooyu lépp lu jëm ci wàllum programme ziar bi nag ak njàng ak njàngale mi commission culturelle bi yore mbir moomu leen ñoo ngi ciy def liggéey bu am solo ba tax na bëgg nañ programme bi teel a commencé xam ngeen ni seen café F3S fondation soppey Serigne Saliou moo leen ko indil ba tax na commission finance bokku taaliba bu nekk ñi ngi sàkku ci yow nga jëndaale benn sachet café 1000 francs xam ngeen ni loolu lépp nag balaa muy am faaw ñu toog ci bërëb bu sedd bërëb
bu mucc ay ba tax na lépp lu jëm si wàllum bâche bi sëriñ bi matale na ko sëkk jamono ji Xelcom bâche moo ngi nekk Xelcom di amal bâche yooyu le nga xam ne mbokk taaliba yi bu ñu ñëwee si ziar bi le dinañ toog toogaay bu mucc ayib tàngaay du leen sonal bu doon taw tamit ndox du leen sonal fàttali ni leen ziar boobu le ñu ngi ko fas yéene amal feesa Xelcom di daaray Jes bu di daara ju yees bu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou sañ ci jox ndigal fondation soppe sëriñ Saliou Mbacké ngir ñu fekk ko foofu loolu moo tax képp ku nekk si biir fondation bi am mbégte ak bànneex si wàccaay ziar bu am solo boobu le fàttali ni leen ziar fondation soppe sëriñ Saliou Mbacké bokk na si événement yi gën a rëy si biir fondation bi loolu moo tax jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey boobu le di dalal xelu mbokki taalibe yépp ni leen bépp mbokk taalibe ñëw Xelcom si jàmm ak salaam delluwaat sa kër si jàmm ak salaam te doo am benn jafe-jafe moo tax fondation soppe sëriñ Saliou Mbacké di leen ñaanal ziaru jàmm ak salaam ñu dem si jàmm dikk si jàmm si barkeb sëriñ Saliou Mbacké F3S jëf la bu àndul ak wax mbokk yi li moo gënoon a fees ci bopp xibaar yi mbokk yi nees tuuti ñu dëkk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi di suñu gan di jëwriñ Baye Cheikh mi jiite cellule de communication ba F3S ya rabbana bi hurmatil quran wa bi rasuli dayya mbokk yi ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi ñaareelu xaaju xibaar yi jëwriñ Baye Cheikh Siko ñoom la ñu dalal moom mi nga xam ni moom moo jiite cellule de communication ba F3S Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak suñu mbokk internet yi jërëjëf sëñ Saliou ñoo ngi lay fay di nuyu mbooleem fondation Sopp Sëñ Saliou di leen ñaanal jàmm xéwal ak tawfeex barke Maam Cheikh Ibrahima. Baye Cheikh xam ngeen ni ay fan yu néew wala boog ay waxtu yi moom moo des ci ziar bi le fan yi fan la liggéey bi toll ak fan la communication bi toll jamono ji dem jërëjëf sëñ Saliou muy mel ne communication bi nga xam ne ni jamono ji ñu ngi liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy ziar bi boo dee xool tey jii amaloon nañ benn plateau boo xam ne Bichri TV lañ ko doon defee di ko jaarale tamit ci chaîne fondation Sopp Sëñ Saliou mu nekkoon en direct te ñu dalaloon ci jëwriñ Sëñ Saliou Sow ak Baye Cheikh Ndiaye mi nga xam ne ñi mooy wax ni muy nekk wàccaay bu am solo boo xam ne mbokk taalibe bi yëpp ñu ko dégg ñëpp xam nañ kat fi tolluwaaye dëgg-dëgg ziar bi ci mboolem commission yëpp loolu nag communication di ci def liggéey bu am solo communication yi tamit dina amal jour ziar ba départ convoi bi nga xamante ne war nañ ko amal fii ci jumaa ji ça sera diffusé en direct ci Bichri TV ak ci page fondation Sopp Sëñ Saliou. xam ngeen ni ziar bi Touba lañ ko naroon a def sëriñ bi yóbbu ñu fee nga xam ne moom mooy Xelcom mosuñu faa dem ziare sëriñ bi yan matukaay ngeen jël ba jour ba du ngeen am benn jafe-jafe si wàllum direct yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ak ay programme yi. waaw jërëjëf sëñ Saliou ab murid moom noonu la rek da ngay bëgg waaye sa sëriñ mooy lam wax rek noonu ngay def waaw ku ne xam ne ni ziar bi Touba la doon waaye ginnaaw bu ñu amee ndigal ci sëriñ bi ca fee ci Xelcom matukaay yi nga xamante ne communication jël na ko ci muy ànd ko tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Bichri TV mooy matukaay lañ jëloon ca Touba rek waaye incha allah bu ñu demee ba fi nga xamante ne mooy Xelcom la ca war yëpp ci wàllum direct yi comme nam ko may amee woon Touba dinañ ko amee lay Xelcom ci direct normal yi ci lépp lu nga xamante ne nit mbokk taalibe bi nga xamante ni ñëwul ci ziar bi bu nga xamante ne ak ki nga xamante ne tamit bokkul sax ci fondation bi te bëgg a teewlu ziar bi dina mën a dugg ci page Bichri wala page fondation Sopp Sëñ Saliou mën a am ay information yu bari yu nga xamante ne moom la ñu war def ci ziar bi bu soobee yàlla. programme bi bu jour ba looñ ci mën a ñamal comme teewaloo fi waa culturel wante ku yore communication da nga xam lu bari bari naka lay programme bi demee jour ba. waaw jërëjëf programme bi comme ni ko Sëñ Saliou waxee woon ci émission bi nga xam ne amoon nañu ko sànq ci Bichri muy mel ne bu ñu yeggee incha allah kuréel yi nga xamante ne war nañ ko kuréel te it mu nekk fukki kuréel ak juróom kenn ku ci nekk rek ci kuréel yi di nga am lu toll fukki minute wala fukki minute ak juróom yoo xam ne ni nga ko kuréel laataa sëriñ bi di génn di ñu ñaanal ay itam xasida yi nga xamante ne dinañ ko fa durus ak alxuraan yi nga xam ne dinañ ko fa jàng laataa sëriñ bi di génn te loolu lépp dinañ ko dégtal mbokk taalibe yi ak itam li nga xamante ne mooy discours bi nga xamante ni sëriñ ku ñuy wax Sëñ Saliou Sow dina ko def bu noppee sëriñ bi def discours am ñaanal ñu mën a yeewee incha allah. kàddu yu mujj yi ak lan ngay soññiwaat mbokki taalibe yi. jërëjëf Sëñ Saliou dañuy soññaan mbokki taalibe yi ci teel a ñëw gi nga xamante ne war nañ ko teel a ñëw Touba naam am na zone yi nga xamante ne dañuy fanaan si waaye zone yi nga xamante ne fanaan si wuñu tey départ ay 2 heures du matin dañuy sàpp ñu teel a départ ngir mën a yegg si fi nga xamante ne mooy Touba ndax bëgg nañ kat buñ ginnaaw bi nga xamante ne raxas nañ jumaa yi Touba ba noppi yeesal nañ ko ba noppi doonoo bëgg 6 heures du matin ñu mën a départ mën a teel a yegg fi nga xamante ne mooy Xelcom te loolu lii mbokki taalibe yi teel a ñëw moo ñu ko mën a may ngir bañ a faussé benn programme te combat boobu it
danañ ko def direct ba ñëpp mën cee kii ñu ngi subalaat ñëpp di siyaaraan mboolem fondation Sopp Serigne Saliou bi ñëpp di la siyaare yow Serigne Saliou di rafetlu bu baax a baax sa liggéey ci daara yi gis nañ sa taxawaay yaak waa audiovisuel ak waa communication yaak jëruñ élage ak soxna Ndey Daaru ak mboolem Serigne Saliou Canta mboolem ñëpp rek gis nañ seen taxawaay ci liggéey yi mboolem communication seen liggéey bi rafet na lool yàlla na sëriñ bi fay leen def leen jàmm ak tawfeex xewal bàcc si jërëjëf Baye Cheikh Ndiaye Sikko la woon jiite woon cellule de communication bu F3S moom la ñu àndaloon ci gan xibaar yi mbokk yi sant ak gërëm mboolem koo xam ne jàpp na ci xibaar yi ba mu yemu di sant waa Bichri TV yi nga xam ni seen studio la ñu amalee li nga xam ne moom mooy xibaar yi di sant mboolem audiovisuel bu F3S jox leen di jëje suba ci yeneen jotaayu xibaar jaa ngeen jëf yàlla na ñëpp am jàmm يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد